تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريج وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان. alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bu baax ñi julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam ngi ñaan yàlla ngir mandeem wàcc ñu Serigne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ñu ngi gërëm abali Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi wax jërëjëfe Baay Ñas ñu ngi nuyu mbokk yëpp képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek foo mënti nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant di am sant yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne moom nga ñëw fii nga xam ne ay at a ngi nii ñu ngi koy def chaque année ñu koy ànd ak suñuy sëriñ di ko bokk def ak ñoom ren nag comme ni ma ko waxee ci question bu njëkk bi mooy Baye Ousmane Dieng da doon ñëw ren ñu gis ne ñëwul waaye nag ñu fàttali ne jotaay bi balaa ñu koy tàmbali muy yegg ci conférence ci gàmmu conférence la nekkoon te conférence boobu ñun suñu sëriñ mooy Maolana Baye Demba Sy Baye Demba Sy moom ci moom lañ xamee kan mooy Baye Ousmane Baye Demba Sy sëriñam mooy Baye Ousmane Dieng waaye ñun suñu sëriñ mooy Baye Demba Sy ci loolu moom lañ doon ànd ak di conférence bi di gën di màgg ñu ànd ak moom ba mu toll ci gàmmu moom nag ëddëbam yaram ak topp yoonu suufiyum mooy tax fépp foo xam ne am na fa taalibe mu fay dem di daayira ak yow di conférence ak yow bu demee ba mbir mi màgg ba tollu gàmmu mu jël sëriñam en tant que lépp mu ngi ko amee woon ci moom dégg nga mu jël ko teg ko ci kanam dégg nga ngir jël ko ne ko day na ñëw bu ñëwee mu wan ko liggéey bi nga xam ne loolu la ko sant dégg nga muy ñëw ci gàmmu yi ngir nga mën a saafonte ak mbokk taalibe yi waaye nag ci tàmbali programme bi Baye Demba Sy la woon ñu dem ba ren Baye Ousmane ñëwut te ñëw bi itam duut ne dafa am safaan boo xam ne moom moo am wala leneen waaye ngant la loo xam ne dégg nga lu am la te lu ñëpp mën a nangu la moo tax Baye Ousmane ñëwut waaye nag xelam ak xolam ak xalaatam ak ñaanam yëpp dégg nga jiitu na fi ñëw na fi te déggante na ak ñun déggante na ak sëriñ bi kon loolu rek la ñu am lu ñuy sànn ci loolu te xamal nit ñi ne du benn tolof boo xam ne moo tere ñëw Baye Ousmane waaye nag ngant la loo xam ne daf ko am rek ngant nag loo xam ne ñëpp mën nañ ko nangu waaye ci biir loolu it ñu xam ne fii ci Cachorel Basse bii moom Baye Demba Sy moom mooy suñu sëriñ Baye Demba Sy nag Baye Ousmane moom mooy sëriñam te bu ñuy tàmbali Baye Demba lañ tàmbalee moom mooy suñu sëriñ moom moo fi daan woo Baye Ousmane muy ñëw kon ñun buñ toogee ba tey Baye Ousmane ñëwut it ñun mënuñu yëg absence su Baye Ousmane parce que lu tax mënuñ ko yëg parce que ñun ki ñu Baye Ousmane boole moom mooy Baye Demba Sy te moo ngi fi nekk ak ñun fekk ñoo ngi ànd ak moom ñun duñ yëg beneen absence question bu njëkk bi loolu laa am lu ma ciy tontu salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw gàmmu gi ban jàngat laa ci def ci li mu tombee ak weeru Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu dégg nga weeru Cheikh Ahmad Tidiane bi muy weeru safar nga xam ne Cheikh Tidiane ci la juddu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci la yéegee ñaari maqaamam yu kawe yooyu ci tub bi nga xam ne moom moo gën a siiw ci jamono ji ñu koy waaj muy maqaamay katmitu nga xam ne suñu sëriñ Mawlana Cheikh Assane Dème wax na ne guddi googu bu ñu xamoon njëriñam mu ne ñëpp dinañ jóg dégg nga di fukk guddi googu muy guddi Cheikh Ahmad Tidiane loolu nag buñ ci nekkee ñun tamit ñuy ay taalibe Baye Demba Sy taalibe Baye Ousmane muy taalibe Baye Dramé muy taalibe Cheikh Assane Dème te Cheikh Assane Dème guddi kat mi moo ko njëkk a feete ci àdduna bi yëpp moom mooy seet ba xam guddi googu commencé di ko feete ba tey ñëpp nekk ci di ko feete moo ko njëkk a feete ci Kaolack dégg nga ba tey mu toll fi nga xam ne foofu la toll loolu nag bu ñu suñu sëriñ joxañee guddi googu dégg nga ci bés yi nga xam ne bésu leer la muy bésu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu yàlla dimbali ñu ci suñu programme yi tourne bi nekk ci biir bés yooyu dañuy sant yàlla rek parce que bés yoo xam ne bésu Cheikh Tidiane la bésu leer lay doon bésu lijaaba lay doon bésu lépp lay doon kon bu nekkee bés yoo xam ne suñu programme yëpp parce que sëriñ bi ci fàttali depuis le 7 mu ngi fii Fuuta le 8 ba léegi chaque jour programme lay def tey le 18 te chaque jour mu ngi woon ci programme kon 10 jours yoo xam ne chaque jour sëriñ bi def na conférence dégg nga wala def na gàmm ci lañ nekk tey jii nag mooy le 18 bi ñu nekk fii kon loolu sant yàlla rek lañ ciy am ak it kontaan rek lañ ciy am ci lim dajee ak bés bi nga xam ne bésu Cheikh Tidiane la muy bésu leer di bésu lijaaba di bésu lépp loo xam ne daal di ci am it rafet njortu ci lépp loo xam ne sàkku nañ ko ci danañ ko ci am dégg nga parce que guddi googu mu dajeek ak kooku mu dajeek guddeem mu Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nga xam ne ci maqaamam boobu
da doon waxoon ne xusustu bi ulumin bayni wa bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yaxlamu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun dégg nga dañ ma xaasal jagleel ma xam-xam sama diggante man ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam boo xam ne malaaka bu jógee yàlla xamul ko yonent bu yàlla yónni dégg nga xamut xam-xam boobu dégg nga bu mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu tuddee ko maqaamin maktuumi an kulli wara waaye nag si waa nabiyu maa waraahu waraa ku dul nabi bi rek ku dul yonent bi ki nga xam ne dañ koo déy dañ laa nëbb maqaama boobu dégg nga jarut ñuy guddal bala moo gën a gudd ci kat ñi bi waaye nag jàngat biñ ci am mooy sant yàlla rek moom lañ ciy am salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw beneen bu mujj bi mooy lu may conseiller kii yi ndaw yi li ma leen di conseiller mooy li nga xam ne moom la ñëpp di conseiller mooy yun sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci bi muy génn ak bi muy dem yim mujjee dénkaane bokk na ci ndaw ñi ak jigéen ñi ñooñu la mujjee dénkaane kon ndaw war na xam ne moom am na position boo xam ne boobu lañ ko teg ci biir diine l'islam parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem ñu mu dénkaane bokk na ci ndaw yi te yonentu bokk na lim doon gën a liggéey ci islam mooy xare te bokk na xare bi nga xam ne moom la mujjee ba fii te xare wu ko waaye moo tëral programme bi te dem kam ci jiitu loon xele la te mooy Usamma dégg nga moom la tegoon ci kanam kon yooyu yëpp bu fekkee njaw jàngat na ko ci biir diineem nga ñëw ci tarixa tijaaniya nga fekk fi ay ndaw yoo xam ne yu góorgóorlu lañ nga ñëw ci Baay nga fekk fi ay ndaw yoo xam ne yu góorgóorlu lañ waaye nañ fàttali ne Baay toogoon na bés mu ne yéen samay mbokk yéen samay taalib yéen samay mbëkk nekk yéen samay ndaw mu ne maa ngi leen di warlul ne di ngeen raw képp koo leen bokk ak maas képp koo leen bokk ak jamono ci xam-xam dégg nga ci maarifa ci wërsëg ci lépp mu ne waaye ci kaw sart bi mooy lan mu ne lépp lu caaxaan da ngeen koy bay daay man abadan da ngeen bay caaxaan ngeen dëddu àdduna beneen bi Baay wax na ne araakum mulukul ardi gis naa la ngeen nekk buuri suuf waaye ci ban sart mu ne waaye nag fokk ngeen dëddu li nga xam ne moom mooy àdduna kon ndaw ñi li ma leen di wax rek mooy samay mbokki ndaw mooy ñu jóg jublu ci yàlla ñu jóg jaamu yàlla jamono bii nag ku fi nekk dégg nga te bëgg jaamu yàlla fokk nga am wasila boo xam ne moo lay dimbale ci yoon bi su dul loolu pour nga yegg dafay metti parce que dañoo nekk ci jamono bu lëndëm jamono boo xam ne franc-maçon yi am nañ ci doole jamono boo xam ne homosexuels yi yaa ngi leen gis fu nekk jamono boo xam ne dégg nga mooy yàlla gi fësal nañ ko dégg nga nëbbatuñ ci dara dégg nga ñu ngi koy defee népp lu leen neexee te ñu ànd ak doole boo xam ne dégg nga ak wërsëg boo xam ne bépp caay-caay bépp mbon boo xam ne bëgg nañ ko def rek am nañ moyen yoo xam ne mën nañ fa jaar pour def ko kon ndaw yi li ma leen gën a encouragé mooy ñu jëm ci yàlla waaye surtout ñu wut xam-xam boo bëggee wut jëm ci yàlla jëm ci yoonu yàlla te wutoo xam-xam boo xam ne moom ngay demee dégg nga mën nga départ waaye pour nga arrivé dégg nga dafay des kon ndaw ñi maa ngi leen di woo ci diine ñu fonk suñu diine islam maa ngi leen di woo ci tarixa tijaani na Baay waxe woon naasihat minni ilaa ixwaani fa tumsiku tarixatu tijaani waaye nag maa ngi leen di woo ci faydu Baay bii nga xam ne moom rek mooy muccookaay bi tey parce que loolu ñuy wax ay franc-maçon ay góor jigéen ak ay lëndëm yooyu yëpp boo ñëwee ci Baay da nga gis ne yooyu yëpp da nga ci mucc parce que loolu la ko Hawsa bi taggee woon xarajta naasa min zulma ilal anwaari barhaamu yow Baay da nga ñëw jël nit ñëpp nga génnee leen ci lëndëm ak réere yàlla lëndëm ak jublu leneen lu yàlla lëndëm ak dégg nga bëgg leneen loo xam ne du yàlla waaye ñu indi leen ci leer ak njub leer ak xam yàlla leer ak bëgg yàlla leer ak tudd yàlla kon ndaw ñi ci loolu laa leen woo buñ nemee nag ba ñëw ci Baay ba ñëw ci faydu bi ndaw ñooñu maa ngi leen di dénk na ñuy tudd yàlla lu bëri ñu jaamu yàlla ñu sàkku xam-xam surtout ñu bañ a yàkkamti ci yoon bi nga xam ne ci lañ ne boo nekkee ci yoonu yàlla doo yàkkamti boo nekkee ci yoon wut xam-xam doo yàkkamti kon lépp loo xam ne ndaw mu ngi koy wut rek na ko wutee ci xam-xam na ko wutee ci sell na ko wutee ci jaamu yàlla waaye surtout ndaw ñi la ma leen di dénk toujours mooy buñ yàkkamti bëri na ay tarxis yooyu de jamono ji ndaw ñi di ko def dégg nga yàkkamti bokk na ci li nga xam ne dégg nga dina yàqal ndaw ci kiyam kon liñ mën a dénkaane yëpp bëri na waaye ci tënk daal loolu ñuy dénk mooy nañ sakku jóg jëm ci yàlla ñu sakku wasila boo xam ne bu mat la boo xam ne dina ànd ak ñun dimbali ñu ci yoon bi bañ mën a yegg ci li nga xam ne loolu ñuy sakku asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf